asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Uras-ul Irada dellu si waat nañu ak yéen ci tan bi ak irshad bi nga xam ne moom la ñuy def jamono ju nekk. xëy na wàllu université boobu ñu ubbi waxtaana gu ñu ci lii sama jikko it mooy bu wax jotee danañ déglu waxkat yi ñu wax ba jeexal tàkk, ñii ànd ñii ñàkk ànd bu noppee nag nun luñ cay xam ci sunu gis-gis ñu door koo wax. waaye dafa am lu fi xew démb muy sëriñ Cheikh Thioro ak sëriñ Assane ñu yóbbu woon leen ca giri ba ca Mbàkke Bawol ba cooli ne lojju démb waa Mbàkke gépp màbbu dem. tegal naa ne bu fekkoonte ni te loola la ñu continuer ba léegi boo muy tuulee dina am ñeneen ñu jóge ci yeneen i dëkk dem, ndax it jamono egg na foo xam ne lañ daan nangu dootuñu ko nangooti. Sénégal egg na foo xam ne am xel akuk dal ak bañ a topp gaay demba ak bañ a topp bu doon mën a moo yore réew mi, waaye ku ca xam ne yaa ngi yàlla nattoon na la nga yore réew mi, man nga ko, sañ nga ko, il faut rester à la loi, il faut rester à la loi. loi bi ngay resteloo nit ñi ñoo ci juboo wate ko jox la nga xam ne loi boobu ñu ko wate woon bis bu ñu wàccoon ci télé bi ne la loi bi tey lay yem, loi ba keroog lay yem. loolu moom mooy dëgg. moo tax il faut rester à la loi. mën nga ko wax nit, benn nit, mën nga ko wax ñaari nit, waaye population bi wate woon loi bi jox la ko bis bu ñu ko bëggee dajji mënoo ci dara, dañ koy dajji doo ci mën dara. ñaareel ba itam da ngeen a xamul ne saa yoo xañee sa bopp sa boroom, koo ko jox kudul sa boroom mu jaamu loola boppam, mënul ci dara. constitution ak alxuraan ñoo yem déedéet. fii ci Sénégal constitution moo fi ëpp doole alxuraan, ndax alxuraan amul yar bu mu sañ a jàpp yi dóor, alxuraan amul fetal goo xam ne ku koy bëggate mu fetal la nga dee, alxuraan amul kaso boo xam ne ku mu àtte tëj la ca. te constitution am nay soldat, am na kaso, am na ab àttewukaay, am na ñu cay àtte, am na ñuy taxawu constitution bi. kon fii ci Sénégal donte alxuraan dustuur la itam constitution bi moo ko fi ëpp doole. ba tax na bu fekkee yow nit ak alxuraan nga nga xam sa wàll ci nag wi, nga suturaal sa bopp, suturaal sa njaboot. yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli sabiti fil ayati dunya wa fil axirati laa waxoon keroog. alxuraan nag fitra la, ndax juboo ak li ñuy wax fitra. yàlla nee na fitratullah illati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah zalika diinul qayyim. bu ngeen demee ba bàyyi fitratullah illati fatara annaasa alayha def tabdil, bàyyi fi diinul qayyim, dem seeti leneen lu dul diinul qayyim, lu leen ca fekk nag ngeen xam ne loola moo leen ca fekk wax dëgg yàlla. waaye yàlla moom joxoon na leen sutura su toll nii, wàccee leen constitution bu jógee asamaan, ngeen waroon koo mën a jëfewu leen ko, ngeen bàyyi ko fi dem ci constitution bu leen nit di imla mooy dicté. nit ki si bindee lu am ba noppi indi ko ne la ànd ci, nga ne ko ànd naa ci, boo ko violé nag bu la waaye jàlle ki sa kaw yaa ko teg sa bopp. xam nga justice ngeen di laaj, justice ci yàlla rek la nekk, waaye ku dul yàlla bu la tëralee loi ba du nekk ci justice.
wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi yàlla ay waxam mat na ci ak dëggal, mat na ci maandute, ay waxam amul soppeeku. yàlla boo demee ci constitution ba mu yore yàlla nii way nii noo du ko wax déedéet, way lay wax mbaa noo rek, waaye nii way nii noo du ko wax. du wax way ba yàggit mu ne noo. laa mubaddila li kalimatihi yàlla bu xasee wax ba noppi ba ne al yawma akmaltu lakum diinakum ay waxam mënatee sukk al yawma akmaltu lakum diinakum bu ko xasee wax soppi amatul. boo nangoo sa bopp nag ci sa boroom jox ko sa moroomam jaam dalay jaamloo te jamono ju nekk dalay soppar ci nii tey ëllëg suppar ci nee ëllëg mu suppar ci nii ëllëg mu suppar ci nee. justice bi ngeen di jooy di ko laaj ci alxuraan la nekk te bàyyi ngeen ko fii. ñàkk soppeeku gi ngeen di naqarlu jamono ju nekk naan ah ku dikki fii wax ak ñun ne lii laay def bu dikkee soppi ko kooka daa doonut yàlla. yàlla rek mooy laa mubaddila li kalimaatihi waaye ku dul yàlla mën naa wax lu neex de waaye wax lu neex lekk koo ko gën. mën naa wax ak yow lu la neex nag ba am la mu bëgg waaye dem ci nocc te du soppeeku. ah xëy na Ousmane mi ngeen topp bu dikkee def ko waaye ñi ngeen njëkkoon a topp ñëpp de kenn defu ko ci. dëggu ngeen bëgg ci seeni kilifa te dëggu ci yàlla rek la ne. al haqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. dëgg gi ngeen bëgg ci yàlla ngeen koy fekk waaye keneen ku ngeen jiital ku dul yàlla it ñàkk dëggu dana nekk ci moom. ñi fi jaar ñépp dëgguwuñu. même kii ñuy coow sax ne mooy waaja moom xam na ci boppam loo xam ne su ko waxoon nit ñi bàyyi ko. nit du yàlla te yàlla du nit. su ngeen bëggee noppalu delloo leen seen bopp ci seen boroom. su ngeen ko defut itam da ngeen sonal seen bopp sonal seeni moroom. man ajul waadix yoon wu jub wu amul am lënt amul ay laxas amul ay galgal amuti wor yàlla rek qul inni ala bayyinatin min rabbi. su ngeen bëggee lu leer nañ lu amutam lënt da ngeen koy laaj seen boroom. xam nga bu fekkee da ngaa wate ab luwaa te luwaa booba toll nit kaamil mbaa mu ëpp ko ñaari yoon mbaa fukki yoon te ñu ne kenn wërte réere luwaa bi te luwaa bi ñu bind ko ci làkk woo xam ne réew mi jàngu ko julit bu mënute jàng alxuraan ba mu joxe daa mën a jàng constitution bi ba xam ne ci ne mënu ko. waaye xam nga ne kay am te bu ko sa loxo laal mënute weesu ku lay tàggu am lu mu bëgg a def jox law këyit signé ko këyit wa boo demee ca constitution ba ñett ak ca war a signé moom jàngul constitution ba xamu ko waay su fekkoon bëgg nga njub rek kay da nga ko naan déet sëñ bi dem leen yokk fi ab signature ngeen indi ko ndax ñett fi war a ne. waaye soo ko bàyyee ba bis ba ne kët ne jonn nga ñëw ne ko sa këyit yi manqué na benn te yow yaay kilifaam est-ce que yow tu es honnête? tu n'es pas honnête donc yaa leen ilif honnêto mais yaa ngi leen di jàngal ay njuuj njaaja ki waa ba jiiba ndax ginnaaw ñoom xamuñu. ñàkk xama tax ñu ñëw indi law këyit wala signé ñett signé ñaar yow yaa xam ba ñu taaj la fi nga war leen a leeralaloo leen nga bàyyi ba mu ne këtt ne jonn nga ne leen seenu këyit baaxut ndax ñaara ko signé te ñett la war na doon. loolu mooy naroo woon leen a bàyyi même bu ko ñett signé woon dikk itam da nga pexe beneenam pexe ndax bu la wóoroon ne ñàkk signature ñetti nit rek moo nar a yàqoon ndaje mi digga leen wax ñu rectifié ko balaa ndaje ma jot. yàlla boo ko joxee sa bopp daf lay jàngal yoon jàngal la njub yar say jikko te du la lali diil du tappaleeg yow. nit ki soo ko joxee sa bopp dalay bàyyi ci ak réer ak ñàkk xam di la wërale ak di la teg ay diil. wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim. alxuraani Muhammad ji day xamal ko xamut. alxuraani Muhammad ji day yeeku yeewuwut.
alxuraan yi Muhammad ji day sellal bakkan ak ku bakkanam sellut. constitution bi nag day njuuj njaajaka war ba jibaaka waa ba jibaaka wër-wër loo ko wor ay nit ni yéen ñoo ko yor di ko dogal ak dindi njumte lu ngeen ci def duñ leen jàjjanti doon te xamu leen te ci lislaam yàlla jàppewul bàkkaar ko xamul. su fekkee ni nit ki dafa ñëw kay indil la këyit ne damay ut autorisation pour defum ndaje moom xamul ne ña tey signé te yow yaa xam ne ña tey signé te sa xam googoo la fi bàyyi ñu di la fay weer wu dee waaye lu tee nga ne ko du nii ah yàlla de boo àndeek moom boo juumee mu jàjjanti la boo xamul mu xamal la boo joxee sa bopp nit nag boo juumee du la jàjjanti boo xamul du la xamal day nekk ba mu ne këtt ne jon mu ne ay la yéwén lii nga waroon a def defoo ko ba nga ñëwee te defoo ko xamoon na ne war nga ko def lu tax waxut la ko daf laa wor. kilifa du wor ak njabootam su bañee njaboot ga di warante bu ngeen gisee réew mi jàmm mënu fi am ñuy warante ñi jiite réew mi di dogal ak ñi ci bit ñi ci kaw ak ñi ci suuf ak ñi ci diine jàkk ñépp warante moo tax warul fi jóg. doomu aadama bu amul diine ci dee la nekk. aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati. da ngeen a yaakaar ne yéen ñi fi bàyyi alquran bàyyi fi constitution yàlla dem def seen constitution bopp da ngeen a mën a dox ci lenn lu dul ak lëndëm ci ak lëndëm rek ngeen di dox ndax leer yàllaa ko yore te ku bàyyi leer ak yàlla foo mën a dem doo fekk lu dul ak lëndëm. kon nañu seet yàlla te joxante ay cër. tubaab bi mënu fee nekk coloniser nu ba jóge fii ñu bind téere boo xam ne nguur gi da koy jàpp pour coloniser ñi ci des te nit ñi kat ci coloniser lañ nekk ba léegi neexut a dégg. bu neexee Macky Sall mu dem ci péncam kees wax te du tàggu kenn ndax mooy président man bu ma bëggee wax ci péncam Galdigal damay tàggu ci préfet ba bàyyi ma est-ce que du loolu mooy li fi nekkoon rek mais Lat Joor ak mbaaxaat ñu mag ak Buur Siin bañ fi nekk ku nekk daa nga daje ci sa pénc te doo tàggu ci Buur Siin doo tàggu ci Damel doo tàggu ci teen. tubaab bi kay moo dikk rawal na ay buum yoo xam ne dafa ñu ci yeew ba mu ne ràpp ku mu bëgg a xeex la ci ku mu bëgg a xatal la ci ku mu bëgg a duma la ci waaye lii fi tubaab bi indi tudde ko constitution nit ñi ne il faut rester à la loi te loi bi xamu ci dara bala ngaa rester ci dara da nga koy xam. loolu lépp li tax ñu def ko mooy bu ngeen bëggee xam li xew bàyyi leen njàngim alxuraan ak hadis bàyyi leen diine ki jaamu yàlla dem leen jàngi tubaab ba mel ni tubaab yi bu ko defee luñ bind ngeen xam ko maanaam ni ñu tërale réew mi moom génne nit ñi ci njàngu diine yóbbu leen ci njàngu nasaraan moom la ndax nit wërte réere ab loi waaw bu nit jàngut nag bu fekkee ni yow li nga bindee loi bi nit ki jàngu ko nag waaw fan ngeen gis atte buy atte ko xamul ci lu mu def. bu doon loolu la yàlla du yónni ay yónent danaan patt bay man xiyaam rek mu ne lu tax ngeen di ma mooy waaye daa yónni ay yónent mu xamal nu ngir sunu ñàkk a xam ngir bu ëllëgee duñu amulay su ngeen bindatee seen constitution bi ba mu egg def leen ko ci wolof jox ko nit ñi jàng ko xam ni mu demee wax naa leen ko ba tey ngeen te wolofal leen constitution bi def ko ci audio officiel sànni ko nit ñi jàng ko ba xam ko loolu kenn mënu koo am ci yéen te ay doom yi wolof ngeen xëy na nag moom daal li ko tee mu mën a nekk daal jaaxal na ma bokk loolu laay mën a wax li ko teree mën a nekk daal lu ma jaaxal la waaye daal li may bëgg di ko ñaan réew mi mooy jàmmoo leen nguur gi xaw na teggi seen tànk yéen ko opposition bi xaw na teggi seen tànk ndax yéen dangu nekku leen fi da ngeen fee nekk ak i nit buur day wax il faut rester à la loi ndax loolu lañ ko jàngal baadoola nag danaan na ñëpp yem mbaa ñëpp yem rek waaw li Moussa am na ko Samba am bu ko Samba mënut a am nañ ci bokk yem ñun li ñuy gis mooy ginnaaw bu neexee ma ki taali otoom dugg ci réew mi te mbambaalu bu neexee Ousmane Sonko na taali otoom dugg ci réew mi di te mbambaalu bu neexee sax Galdigal na taali otoom dugg ci réew mi di te mbambaalu ginnaaw da ngeen war na liggéey te te mbambaalu rek ngeen fi nekk kay ah ngeen nekkee di te mbambaalu rek waaw te nag ngeen yërëm gone yi ci tardement yi ndax moom bu fekkee da ngeen leen a gàddu ni ay basang
marchand ambulant yaag ña doon jënd ña doon jaay ñëpp ngeen jiital leen bis bu nekk wiiw demba wiiw samba wiiw pate bu ngeen ko naree tàmbalee ñi mu jëm wate ba dina metti di koo xam ne bu xëyit du añ bu gontul du reer soo fekkee li bis bu nekk da nga koo bëgg a da ngaa bëgg a ànd ak moom ngeen àndi wax ngeen àndi coowaloo ñette bitim réew sax de dañuy wax ci seeni téléphone bu ñu noppee dem liggéeyi lu ñu am waaye yéen waa réew mi moom bu ngeen bàyyee liggéey bi topp ci Abdou ci Macky Sall ak Ousmane Sonko fu Macky jëm buub mbooloo topp ca foofu Ousmane Sonko buub mbooloo topp ci ñu jëmale ko atam yàlla wax dëgg yàlla politique de baax na waaye rutam réew bu ci liggéey àndul politique baax na de waaye rutam réew bu ci liggéey àndul yeewi leen nit ñi ñu liggéey yi ndax liggéey leen di may li ñu am amu ci kenn koo xam ne mën ngaa falu gàddul ñëpp seen lépp gàddul ñëpp lépp moom kenn ko man mooy ki bind ñëpp mooy yàlla suñu borom waaye nag nit ñi duñu gis duñu xam ndax ñoom àjjana lañ bëgg te àjjana jaamu yàlla koy maye ku leen wax ne dinaa def Sénégal mu mel ni àjjana ngeen jaaxaan da leen di nax réew lu mu bari barim koom ku yëngatuwul doo tedd réew lu mu ñàkkam koom ku fa nekk ba nangoo liggéey di nga tedd dëgg la nag falu ngar daajoo alali réew mi yàgg say bokk loolu moom dafay war a jógi te fexe nañ ba tey mënuñu ci dara loolu lañ doon duute Ablaye Wade ba ne kii dafa jël alal ji yëpp jox ko doomam jël pal gi yëpp jox ko doomam Ablaye jóge na fii waaye mënoon nañ di tari lañ daan wax bu njëkk de te di ko seet waaye wax ba falu la nga doon wax nga jaaroo ca nga nekk ci leneen itam day na waar loolu nag aw war la fi man génn ma Macky Sall génn ma Ousmane Sonko ndax Ousmane li muy wax defagu ko man moom wax dëgg yàlla ginnaaw daw naa ci ginnaaw laa du ba yéeg na la mu waxoon mu am lu mu def waaye la gën a war a defu ko nu reyante ba Macky Sall yéeg moom itam am na lu mu def waaye am na lu mu defut man du ma gëm ne Sonko lépp lu mu wax dina ko def xanaa ba ma ko gisee gëmati nit moom taxut mënatuma ko moom ci nit àddina yii xanaa ko wootee diine nga xam ne boo jàddeew yoon mën la aaye sàngam da nga koo jalgati ndax loolu moom xam naa ko waaye lii ñu jàng te xaw ma ko moom mënatuma ci gëm kenn ci waxi neen te jëfut waaw làmmeñ nag fi mu tëdd dafa nooy dafa sedd amutu naaj lu ne mën na koo wax waaye bu jëf jotee bu jëf jotee yéen yàlla tënnu ci njëg tënnu ci sellal kon nañu libéré nit ñi Ousmane Sonko su ma nee bis bu nekk mu xëy dajale waa Sénégal ñuy wax ba ngoon kenn du liggéey mu dalee ko tey jii jëmale ko bis bu ñuy watee ba leen ko ci noonu gars yi ñoom du ñu naan ngelaw waaye nag yow Macky Sall nga bëgg ne saa yoo bëggee jóg fu la neex nga dem fa ngir ne yow yaay président kële nag nga ne ko foo bëgg a dem doo fa dem loolu moom mënut a nekk bu fekkee wër rek kay la bëgg a métier woo te libre na wàcce ko muy wër rek amul problème waaye tamit dafa am doxalin woo xam ne yi dañ koy doxal te mënut a sotti ndax yow président bu fekkente ni toog nga juróomi ati mandat yëpp li ngay def lépp campagne la ndax loo digge woon la di ko def ak looy def ngir bëgg ñu falaat la ngeen bëgg ne bu ngeen bëggee def ay liggéey da ngeen di bàyyi bañ ne ñaari at a des ci campagne at mu njëkk mi ngeen sémb ay liggéey at mu mujj mi ngeen wër réew mi ne fu maanaam ngeen am avance daal mi ngi mel ni koo war a bokkal lekkandoo nga ne ko da ngay toog ba ma lekk 30 minutes nga door a ñëw ñu continuer maanaam nga bëgg yow président ngay wër di ubbi ay inauguration di campagne ba campagne at wër fépp ba noppi daal dina leen fukki fan yii nag ci ngeen di wër réew mi yéen ñëpp duñ ko man dana am fu ñuy dem dana am fu ñu dul dem yow at mu mujj mi yëpp yaa ngi doon wër loolu bu fekkente ni benn leader gis na ne man liñ ma may ci sama diggante ak wate su ma dee campagne mënuma cee wër réew mi mu bëgg a wër réew mi balaa booba bàyyi ko moom campagne it bu ko Cheikh Gueye Gandigal wooyee ne ko damaa bëgg nga gane ci ma wacc ko mu ñëw candi Cheikh Gueye Gandigal su ko keneen wooyee ne ko damaa bëgg nga ñëw fi ba ko mu dem fa ndax nag liberté de circulation moom ci uququl insaan la bokk liberté de déplacement fu la neex dem loolu moom ci circulation ci liberté démocratique la bokk koo bëgg a taaj ne ko doo dem dëkk sàngam nag su boobaa
yaa ngi koy tooñ yaa ngi tooñ constitution bi yaa ngi jalgati yoon bi waaw bu nit nekkee fee ca tali ba Cheikh Gueye dégg ko bëgg faa dem nga ne ko bu Cheikh Gueye bu Modou Ndiaye dikkee fii bu ca tali ba bu ko fa fekk ah doo déplacé xanaa loolu moom état d'urgence la état wala lan la déplacé leen dem fu leen neex bàyyi leen nit ñi ku nekk jëm fu ko neex ku nekk wax lu ko neex fekk la muy wax du am ngaañ ci digganteem ak ñam koy wax te du am ngaañ ci digganteem ak ñeneen te yàqalul keneen yàqalul ñi mu àndal te yàqalul boppam waaye di dem ci luy yàqal sa bopp moom islam tere na la ko di def luy yàqal ñeneen sa islam tere na la ko waaye bu li ngay def bu la yàqalul keneen wax dëgg yàlla liibar nga ci def ko ab trottoir nag boo fa juddoo dëkk fa màgge fa dem ba doon fa kilifa ñu ki la sañ ne doo génn trottoir bi ndax fii nga dëkk bu la nee doo liibar nag ci biir trottoir bi dox say soxla kooku nag ma ngay bëgg a xool li gunóor ba jot nder sa Ousmane Sonko bu ngeen ko ne bu mu génn réew mi mu bañ a génn réew mi bu leen ko nag ne bul doo wër réew mi bañee ko mbër réew mi loolu amul problème baleen ko mbër réew mi te ngeen wóolu seen bopp bu ngeen mënee jëlaat réew mi jël ko su ngeen ko mënta jël mu jël ko jàmm na ñooy waaye bu leen taal réew mi man li ma leen di wax day leer bu leen taal réew mi daal laa leen di ñaan moom ak lu mën a xew moom suñu gone yéen yaakaar ëllëg nu war a noo yore moom bu leen fi taalab ger rëy leen ba ñu jeex te yéen du ngeen ci dee wasalaamaaleykum wa rahmatullah